Salam alaikum, boké khayti, bienvenue c'est une émission avec binak moy 3e numéro bi nak hein donc tekna dernier jour bi ñu ñëw fo xamné fu ñu wara ñëw mais bala may dugg ci suñu invité bi ñu am tay na xamné dafa spécial hein muy diva bu maga mag renommée internationale damay nuyu ki nga xamné rek mo nek sama wette mu felu ma ci bleu ba ñaf ci ben beige rek hein papa na nga def Diallo Diere neex andal ñu ngi ziar namunaala mala raw une semaine bi dafa jeex ci man dal wa mais comme ko fekke nako sante sunu borom deug la tay nak ñu nga fo wara ñew deug la ñew nañ fu nu min ñew nañ ci ko xamne talbi serigne saliw la deug la ndeysan nu mu soxna wolé mu serigne saliw ndeysan beugal ko bopam ndeysan ko xamni carrièream dafa set leer ci sénégal deug la lu mu def bolé ci ay nawlem xalé bu baax yaru mëna way lool te lepp lu mu génné do mu adamay jël ko daf ko sel xel ak sel xol billahi wallahi ko nga ñew tay ñew nga fo wara ñew ñew nga fo xamni tay ko ni tay mom la invité dañi fay seen télé fay seen radio fay seen téléphone kon nak man dama ko sax ragala annoncer yow ya koy annoncer billahi xoli fess la parce que sénégal ñepp ko bëgg diaspora bi ñepp ko bëgg vraiment il fallait terminer et finir en beauté donc dama lay wax rek Viviane bonsoir bonsoir Adja de le nuyu contente trop ci invitation mi ñu accepté le hein de la baye nga nuyu bokk téléspectateurs ñi sét wa merci beaucoup man nak duma def rek loolu santat leen gëreem leen ndax ni ngeen ko waxé rek da ngeen ñew fi ngeen wara ñew ndax Adja mom sama rakel way sama dom la fum ma fekk maman la may wax am respect bu baax ci ay sœuram ay grandes sœuram ak ñepp nak donc tay dama contane ci setti bi ngeen ma setti di nuyu sama frère nak Salam Diallo mi nga xamanteni demb la waaw demb la sama ne demb la bi may commencé manam waxuma sax sama carrière solo mais bamay aw Youssou Ndour ci la ma gëm ba tay donc ma génné sama album bu ñëk Salam daldi may gungé ci prestation bu ñëk bi mu ñëk def mum ak mbay mu jik ma lol nak machallah kon damay ñëw rek contente ci set bi ngeen ma set di len wax welcome ni nga waxe welcome bi sa dafa neex vraiment parce que man table bi ce blanc bi mom dafa la pureté mo fi nek ah vraiment Viviane xamna ne gaay nak contane ngeen tay ki na xamne ne mom lañ leen indil ci 3e numéro bi na xamé ne mo tecc hein muy une grande dame vraiment moi je la respecte énormément lutax parce que dafa bax lutax parce que dafa nek ci social lutax parce que dafa tay lutax parce que dafa régler ah papa salam xam nga lu wex manam couleur islam la ndaysan machallah ni lu mu wexé lu wexé non la xolam bi wexé non la xolam bi wexé bak c'est ça lu mu am jox doomu adamay rawati na musicien billahi wallahi yu suma jigen du sunu mak bëgg ko lool billahi wallahi fo dugg kër go dugg xalé bo gis ak jigen kan lan lay wax Viviane billahi wallahi tey du xewé nak dé jamais toujours plus belle jamais plus gentil jamais et jamais adorable jamais mag ni bëgg ko kar machallah hein xalé bëgg ko makar machallah jigen ni bëgg ko kar machallah mais goor ni tay bëgg ko kar machallah ah tane may sé de jour ci li nga wax ni Viviane tay bu ñewon fekko 1 million ci mom nga ne ko da nga ko soxla mu jël 950000 jox ko vraiment parce que xol bay rafet kar machallah vraiment Viviane ñu lay remercier encore une fois bu baaxa baaxa ba légui ni may def rek moy comme sa cœur la d'habitude ma koy jox papa salam nañ la koy baye tay rek nga joxuñu ko ñu wara mëna lolu mom plaisir lay doon ci man liñ nan sama dom lay ndëk jox ndax jigen ñi jigen dañ ko cëral bu paré nak ma dal di jox nak sama frère nga jox nak jërëjëf ci bi talbi serigne sall bu baax voilà bismillah dok na ci fi ci dakar ak lu ko wër alhamdullilah ñong koy doggé fi ci kër ki nga xamné moy talbi serigne sall di Viviane Chidit yalla nañu yalla may kor jam ak dog jam yalla bu ñu xif xif ak même amen way amen mais boy li tamé mo plus lo non na bi dé ko boko wax na dafa nak parce d'habitude tandar bon dafa am noix bu nek ci bir man ma def non noix be nek ci bir da nga djum dég Viviane bi ñu tuddé ko lan fouré wala bi ñu tuddé ko rek tandar may aljana tandar may aljana rek tandar may aljana ndax li sama frère bu ñaan babu symphonie la né momale tay do def ce invité
saxarit yi té duma la indil tandarma bu melni nekhna ma sha Allah nga li vraiment nekhna ha tandarmi dam da dama comprendre lu nek ni ci et tout ça tandarma ji rek ndox la vraiment vraiment légui stéphanie viviana sonna c'est sax lañ lay wax tay donc yow no dundé ce corps ni mu commencé ba tay ben xamné tay instant bi tay nak mo nek dernier jour corps gi papa salam no ko dundé ba tay nga xamné tay moy dernier jour bi wa sante yalla d'abord li may ñëk def nak moy ma ngi balu ak Sénégal yépp di balu ak adina di balu ak ñëpp ñi ñuy sétane à travers 2S di nuy borom kër gi di nuy waaw grand élage sunu papa sunu xarit di nuy ñi fay liggéey ñëpp di leen ziar di bal ak ñëpp di wax rek koor gi nak tambali nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim jeexal nañ ko ci alhamdullilahi rabbil alamin yal nañ ko fekke ay koor yu bëré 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 wor ko ci jamm ak salam wala dund ko nak comme niko ñëpp dundé waaw waaw dund ko ak mbekté ndax wéru koor liñu nane wéru yermandé la wéru balu ak wéru tok ñaan sunu borom bi dañu ñaan nak dëgg la sax bës bu né waye wér wi da ci dakk ndax nénañu lo ñaan rek ci wéru koor sunu borom bi dina la ko doubléel tripléel la ko défan la ko lo xamanteni manam bo paré yow bo génné ci wér wi rek di nga xamné ya ngi won ci wéru sel wéru ba donc dund ko ral ci mbékté papa salam nu ko waxé non la amé amé ñun att ci dañu jafé xam ndax ñëpp dañu yakkar ni rek ñoo ngi ci teul gi chaque jour dëgg la wa ay nit lañ yo xamni ginaaw bal yalla saké ay doomu julit lañ di ay talibé mourid ño xam dañu am nday am bay ñu yar ñu kon ap à part musique bi gis nga keur julit nga ñew bi julli joté gis nga julli gi ci jaar gi bi bernde joté gis nga ko bi sañ sa joté def nako donc artiste dan doole la waye la nga xam ni mom moy artiste ba ak nit bi ñaar yu différent la deug la ku bax la wax na deug deug le gars si vous venez de nous rejoindre hein yene ci télévision autrement ni les des messages sonnet dogu avec du yobbu da fallait ñu terminer ni rek ak man bëgguma ko sax xol nakar machallah marché ba bam ma defal ni ñu dal café bi nank wa légui gis wa tindi kay mu ngi ëpp mo def ni wolu tel lidé sama petit frère fi jaar rek matar vision couture xam nga matar mom say say la ci daf mané comme yaangi jakarlok wa 2s jakarlok adja ak salam té xalé yoy dañu mëne bëss xaaral ma ñëw mané dal di indi lu rafet mi ngi ni yeen dal la téru dal machallah seuf la nak yag na ko def dé ci dérëj la wa ci dérëj la légui ni ñi def rek moy ñu ndogu hein donc xéewal touti xamat touti force et puis on revient tout de suite gaay nak dogu nañu ba paré lek nañu ba sour instant bi papa salam sour yu bëgg na neex dé non mais ya nga gëna def ni non mais di gëna bouger adja hein li mom tay sax mom gis nga budul won bu yaan ni teudina da xamna no teudina parce que lima bolé mo bëri do bolé wax ma mais déjà xarmé dama ko songo talata ma xongo xarmi soupe bala xolé soupe fa nga ko commencé ci soupe bi wa ñu ne déta way ma dem ci mission bi ñu ne déta way ndekete ricantone ma nga fo won ñu ne déta way ndekete acheke ba fa acheke xola hors d'œuvre waaw xola légui nak fimu nek ni xam nga buñu réré ba paré mais pour la première fois xam nga la nga gis légette ak kok jamono ay mam té c'est tellement beau dañu bay luñu mom en fait di jël leneen mais vraiment c'est waxal wolof Hein? Mo wolof. Mané dafa rafet. Li nu tuddu. Ñu nañ ko bay suñu ciosan, hein? Kok, waaw. Li? Leket? Li, sow. Sow, waaw. Li?
wa ciakri bi way mi li ñew man dafa nan won li man amatul depuis tan xalé la nga gis nga gis li bien da nga ñew tay hein delu ci ciossane indil ñu yo xamé né vraiment bañ ko gëjé gis yag na dañu lek ba instant bi mënu ñu sax bouger Viviane lo ñu naral yéno ko mom xam nga liñ nan nit ki bu la setse li la war moy téral ko tay ñun ñëpp bok Sénégal bok liggéey bi ñuy def kon nak tay bo len ñëwé certement duma def rek luddul téral len ba ngeen contane waaw ndax xam nga wor dafa metti ndogu jot nak ma war leena jox ngeen lek bu sour ñu genn fofu nak ndax xam nga man dama bëgg lu original dama bëgg yo xamantene xam nga motax man leket kok bi salam wax suma len ko tegal won rek duma contane dama bëgg sumay lek laax ak ñoomin ciakere yoy makoy lekke ci yi ndax xam nga man gune mbour la tan ak non nga mene togg aussi hein xam nga yaay genn gam si wala ci balé nga daa Viviane xam nañu lool da ngay laq laq rek non damay laqatu mën na mais femme 3 ans nga rek car machallah femme 3 ans nga rafet nga bax nga car machallah lepp papa salam donc on va discuter un peu hein avec Viviane Viviane tay passé ndaysane ñu perdre papa Tion ndessane yalla nako yalla xari aljana famu nek mu gënal ko fi mu joggé amin yeen circonstance le fait ak fi la fait kon wala fenen ak noko dundé bala may wax dara nak damay jalé Sénégal di jalé adina ndax lima nan ndanan bu mak monument bu reureuy papa Tion ñun buñ ko ñaké ñak nañ lu bari ci musique man bima yegge lolou fekkuma fi da fekkone ma tukki décalage bi nak jappuma comme fofu damay télé yewu bimu gisse geumako parce que ma ngi xol di xolat mané li lan la wo ma wo sax sunu wa keur ne len lan lay gis ni ten moko affaire bi daf ma choqué ma am lu ma metti lol nak lol diko jalé nak Sénégal yépp adina yépp nak lay wax ndax papa Tion ñun dañu jang ci mom lu bëré té lu mu bind téré la lu mu way téré la donc voilà ma am luma metti torop nak diko jalé sama maman bobu kiné jaga diko jalé famille bi yépp diko jalé sama dom wali diko jalé sama frère yi ma fi fek ñep ñom Youssouma jigen Ismaïla Lo Omar Pen diko jalé ñep dal c'est parce que Youssou Ndour aussi gis nañu en fait daf ko affecté won lol vraiment daf ko metti won vraiment et puis papa Tion mom famille sec de toute façon famille ñep la famille Sénégal diaga aussi tamit diaga ñep la donc encore une fois ñu ngi leen di massaw bu baxa baax papa salam waaw Viviane ku ko xam ko ci nit ko xam ni dafa am yermande ndem xalé yu ndaw yi la bëgg rawatina ak mag ñi Viviane amul ben xarma yalla je me rappelle mosson na tok un jour ak Tion moy morceau bima defone waw munima xale bi li tax wayam neex ma voix am dafa am ndaysan te Tion ku ko xam ni mom sa façon de chanter il est mélodique dafa bëgg harmonie dafa bëgg mélodie te Viviane bo xolé ci ay batam ding ci dégg voix nar voix R&B voix taw Tion dafa bëggon lool donc ko ñaanal rek yalla na xippé aljana ci barke sayidina mohammed amin amin ñep la mais pour avant terminer pour le chapitre bobu parce que gis nañu en fait que wali vraiment def na duo ak ñep hein pratiquement légui yeen ñaar duo bo fa mu am inshallah fa mu am Viviane inshallah xam nga ñom sunu ay rakka te machallah Viviane, nous sommes tous les gens qui ont la diva aux voix d'or. Qu'est-ce que vous avez aujourd'hui? Té mu def fi nak lo xamanteni lu bari machallah lu reuy febar nak sunu borom bi da koy tek doomu adama waye man lima personnellement bëggon nako séti sax ndaysan fekk voyager na bayil nako message mais dama koy ñaanal rek sunu borom bi gaaw faxasal ko
li nga xamanteni lepp lu koy metti wala lepp lu koy gal encore ci ligeyam yalla nako ko sunu borom bi faxasal mu delu ci wat ci place amin way amin way ñing la koy ñaanal ma grande sœur d'amour hein salam waaw lolu rafetna digënté way kat ak way katam mbokk way katam jamm rek ci xej deug la te vian dafa bax sama jabar jojo nak ndax xam nga mom ci yoon mom mo waro nek sama soxna deug la waaw waaw ko bu doon tak jabar rek dafa war man mo doon sama jabar defat ma ay je vais faire sortir ta femme de la waaw waaw même na koy fëgg da nga waro fagué mais xamou comme que ñepp bëgg bëgg mo fëgg ñu door ma salam ba ragalo won rek ah la ragalo won muy ku bax ha vraiment kenn yéne ko ko to yall nga wax vraiment dawna yaram dawna xel man mi aussi wona ko jottuma ko bayna ko message nit la ko xamni kenn yéne ko ko comme limu wax rek ndok ñepp lay dal deug la du kenn jom ko dañu ñaanal rek yalla joxat ko batam mu delu ci wat ci ñun di ñu bëggal et pourquoi pas inshallah dans l'avenir rek Viviane ak ku bëggalo ñu def lu bax inshallah rek lool mo du yom inshallah lool mo du yom inshallah rabbi Viviane tay gaay gis nga fu fenen ñeu fenen hein nit ñi diko enjoy bëgg ko pourquoi changement de style bobu non dama lay tok sax adja ki ko am fit la Sénégal dafa am ñaar yu ñu gëna fonk seen adina deug la benn bi jappal muy ciébu jeun ciébu jeun benn bay duñ ko bokk ak kenn deug la ñaaral ba ci seen mbalax national pireur duñal ñeu gën fenen te limu ci gëna jaaxal par ma grande surprise doomu adamay manam le monde entier ñepp jëlëndu album bi mu ko doko deug la deug la c'est grave c'est extraordinaire machallah machallah morceau par morceau bonné bi mo dakk rek benen ba ñeu do bo xolé benen bi dakk mais c'est grave non vraiment motax nak duma def rek loolu delo wat len di len sante ndax bobu batay bima genné jinn len batay machallah sénégalais yi waaw batay machallah sénégalais yi dal di ma pousse rek néma demal donc luma def ñu bëgg ko lolo ma may fit nak tay ndax bo gisé sama album mu ñëk ba ben mbalax mo ci nekkon man nak salam dama yag am fit li nga wax la sama musique dafa indiscipliné man damay doxantou di voyager fune ci musique mom motax ñun nak suñu rôle mom moy di indi lu bes di ko tek parce que limay wax rek mbalax bi ñoko mom wayé war nañu mëna jël mbalax bobu def ci yenen ak yenen yo xamanteni tay américain yi dinañ ko fecc ni nigérien yi def hein dañu jël sen musique ñepp di ko fecc ñun ñep ñu andando ci donc tay war nañu mëna jël mais pourtant ça am fit bobu sax lay wax en fait on se rappelle nous tous en fait ce CD bi nga genné won avec les rappeurs moi je me rappelle oui bobu oui je te jure bobu mom je me rappelle xalé lañu won mais oh dañ ko don fecc c'était comme bien c'est national tay sax ma ngi waji door benen ah wa parce que na xam nga nak rappeur yi sama ay frère lañu té amna ci ño xamna ñu ngi juddu nañu fi ci digënté bi amna fi ño xamné ay demi pa lañu amna fi ño xamné pa lañu comme man rek ah donc il faut non il faut ñu la tuti yëngal la tuti dugg ci rap bi tuti mais c'est vrai Viviane la ñëk gis mu en tant que mbalax kuy way mbalax def duo ak ñom fou malade deug la mais on se rappelle de ce de ñom affaire bu ci nek nak gën nek it te bu ñew tu as parfaitement raison hein ah non la musique non la musique do tok ben place waylo c'est animateur yi wa waylo animateur yi tamit wa non la sur album bi bi wa nim ko tege nek ci cd bi est ce que mën nañ ko am live lool c'est dañ koy am live légui ni dañ koy am live album bu muju bi ni dañ ko door légui waaw dañ ko door gay ñu ko deug live ñu koy teug kay mais nak xam nga ak covid bi album bi dafa genn mu tombek mbass mi nga xamanteni mu lembe adina bi di ñaan rek suñu borom bi gaaw ko fi teggi et puis tamit mesure barrière li nga xamne mom lañu wax tamit ngir yalla yoonte bi rek mu ngi wañeeku nañ ko gëna respecté hein mu gaaw fi joggé vraiment ñi ci gañu bari na té bakani fi wad bari na wayé damay profiter rek di jale famille yep tay ñaan yalla rek mu gaaw jugge fi salam ñun ñep nak ñu mëna reprendre suñu activité lay ndaysar ñu wara mëna enjoyat Viviane ci kaw sen rek war ñu sol sañ sel ni ah non Viviane rek non sa versay ci ginaaw waw robe yi nekk ci kulsi waw xale bu jigen bi yeen sa ku jigen ko muy andal ndaw si lay solo des fois tiane
Tiane. Pour nga am spectacle bu rafet parce que musique tamit du da ngay ñew rek taxaw way rek nit ñi taccu dafa and ak spectacle dafa and ak solo du summeku rafetal xolal dundal xol yi dundal beut yi dundal xel yi machallah machallah Viviana fani tamit sa fan sip contane nañu kar machallah Sénégal tamit ñep contane nañu kar machallah ah nga indi fi ben trophée nit ñi contane trop hein vraiment parce que vraiment ñu ngi lay féliciter hein ndax dang ko mérité mérité nga ko ci liguey bi mérité nga ko ci yar bi mérité nga ko ci dal bi du ni goulette waaw mais lolu yep limay wax la rek Sénégal la rek parce que suma ko amé tay yalla ak ñom la ndax génné album ñu né la yow sa album mom moy meilleur album ci année bi duma def rek luddul délo wat len ko lepp ñom la man numa mel rek Sénégal la numa luma am ñoma ko may donc ñom la koy délo wat Xale bi le mom li yalla xam doyna daf ma gëlemal ci mbëgël tout est des mourayma xale bi le mom dafa ne daf ma loba lepp lepp sa wax fen la xale bi le okay nay xam nga baxaw mom day bind tay dafa xaw compliqué ni muy bind dafa gaaw tan yi ayja Ma mette batax ma sopi jiko mama def ni ma mel bon opinion fess ne la wal mama yewu gëna sadik gor tax ci gën so xor legi jël pa ke jëm ko sama dig xor bay fa la gat bo xamne du deñ ne la wal mama yewu gëna sadik gor tax ci gën so xor legi musna tok ci ben émission ñu neuma ku daq way Sénégal manako mom Viviane ndax amu ñu ku dul mom mo suñu lepp deug la kon nak dang koy ñaanal gudd fa ak wër amin yalla baye ko fi amin amin jappotam amin baye ko suñu kanam amin mom bu awasé ñun dañuy am ci luñu japp wallahi ndaysan suñu yaaji dundal la amin amin way kuy andak nit 2000 ba 2021 yag na dara musul ñaaw mu doon nit ku baax fonku ñu nak waaw di liggéey ak ay nit musu ñoo déssel ñaan dërëm loolu jafé na en dehors de liggéey bi sax lam ñuy defal mo upp buñ ko liggéeyé lé lam ñuy jox limay wax légui Sénégal dafa yaqku billahi waaw te ñi nga xamné yaqku ñu ar bi ñi seen tank rek lañuy xol ku xol ci ñom te gis nga ar bi légui nu mu démé waye mom dof ñoo jël téw ñu fonkol ñu bopam adja yow mom dama lay ñaanal gudd fan ak wël amin way lu mu sa am rek né yaq ma ndaysan lu mu sa am rek da nan yaq ma fa bo ñoo indi tamaji ndaysan mu bëgg man ak bax lool kon defé na tay dox dajé la xam nga Bibian dama ko yagg fentel ben affaire lo fent non dafa am lo xamné dama ko tam di wax acca lool mu bëgg ngeen aw lool rek acca lu bëss la li mako tam di wax acca dama bëgg ngeen aw merci beaucoup Adja merci Salam contane na torop yene ci set bi ngeen ma set ci waye nak comme korité lañu né damay profiter rek ci occasion bi di balu ak ñep di bal ak ñep di déwénati ñep nak di ñaan yalla na jamm yag Sénégal yalla na jamm yag ci adina bi ñi fébar yalla nañu wër ñi né ci kasso yi genn ñi nga xamné seen loxo jotul seen ginnaw yalla indil leen xéewal febar bi gaaw jugé fi di déwénati ñëpp rek di ñaan nak rek hein ñu défar ko ay déwén yu bari way ndax vraiment neex na dayelu ñu hein non dayelu ñu non dañuy xaar caméra yi dem ni yi nga sol ni li na waka xamé loxo bi ni xamé nga ko xamé na yow fo xamé li ah li dafa ñëw sax khadim khadim ñaw
man nak Khadim man daf ma jaxal dal ndax bama découvrir Khadim batay bo batay dal bayiwumako yo xam nga ci dara sax dama len di ñaanal rek ay xalé lañu ay xalé yu am jom te yi mi def dafa rar dafa tubabé vraiment dal bravo Khadim waaw yal na yef yi gëna yok yérebi nak matar matar vision couture mom mo guen fi tay mom dafa rakaju man xawma lan la corité bi bima séné yi mu def dama néwé matar lan moko dal ah donc xalé yu am jom lañu mëna ligéy nak ñëmé ñafé di leen ñaanal rek yal na xéewal gëna yok amin amin papa salam vraiment man nak amon na mbékté lolu encore une fois pendant tout le mois de Ramadan ma partager ko ak yow parce que da nga nek nit ku ñak ki ñaan première émission bi may ubbi dama neela da nga sa rek te doma rek vraiment ngay sama papa sama xarit sama confident yalla sa jamm yag ngar rek jamm rek di losona hein donc ñu bayilo ci nga tagu bokk ci les spectateurs wa bu neexale yaruna da nan ko ko yar neexa andal nga ku bax nga ku bëgg sa bop dessa ku ñax ki ñaan nga tekk professionnel nga ci ngay def man métier bi dama lañ ci jappalé rek ndax ñepp xam nañ sama métier deug la donc ni ko tambalé bax rafet zéro foot dessa fu dem ñepp yaatal la nga bax yaru ku nekk bëgg na nga ñëw sét ci ko donc man yow lay gërëm di gërëm wa Dazis TV Elay Ndjay ak Marème ak Abdoul yaq ñu liggéey bi lay walay vraiment émission bi neexon na trop hein donc finir nañu en beauté Viviane encore une fois mang lay remercier bu baax hein donc man ak émission bi dama ñëk commencer di remercier ki na xamné dernière minute lañ ko créer hein koku sama yaay bop la comme limay wax motax joyuma yaay hein Marème mang maman mang lay remercier bu baax di la jaajeufal bu baax di remercier ki na xamné man koku man do sama patron do sama patron do sama dara émission bu nek mom koy defral muy abdou mang lay remercier bu baax di remercier équipe technique bi son bi yi nga xamne ñoo nek ci gina cameraman ni monteur yi ñepp mang lay remercier comme ñu xew à chaque fois ñun lañuy gis ñoy tok ñun ñoy wax papa salam ñun ñi mais ñun def ñu dara ñi nek ci ginaaw ñoy liggéey ñi voilà ñepp ñom la quoi ñu ngi leen di remercier bu baax hein donc duma tek duma remercier ki nga xamne mo jaar fini mo Midrich Couture opuna voilà vraiment Midrich Couture mang lay remercier bu baax ba di remercier ki nga xamne ça fait 10 ans mak mom ñoy and muy Khadim Niang Khadim bayiwo ben yoon ciofoma ben yoon merci beaucoup Khadim mang lay remercier di remercier Massa Rose au merci maquillage bi à chaque fois mom momay top donc di len jox rendez-vous nak demain inshallah ci spécial corité bu neex ko kenn raté hein donc di len wax encore une fois deux unité balé ñu ak bal nañ len yalla nañ yalla bolé bal ñu fekk ko ay at yu bari kan